تركت ما كان لي ببي مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا فارتاح وهاب يا رزاق يا مالكي لافتح وهب لي وارزقني بكلانا ضيقي أذل عاجلا بالبشر مع مدد حتى أقيم لدين الله أركانا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. sëriñ bi ñoo ngi lay nuyu bu baax te di la ziyaara te di la ndokkeel bu baax a baax di la ndokkeel ci bis bi di la ndokkeel ci xew-xew diine bu am solo bi nga xam ne dafa dikk di dolli ko ci màndargay ndam yi nga xam ne lislaam baaxoo na koo am waaye di màndargaalit màndargay ndam yi nga xam ne yàgg naa baaxoo ñëwee ci buntub Cheikhul Xadim kaana lahu bi karamihi l baaxil xadim. kon ñu ngi lay ziyaara bu baax di ziyaare bu baax it mbooleem sa bokk yu baax yi nga xam ne ñoo ñëw teewee jotaay bii nga xam ne jotaayub xam-xam la jotaayub lislaam la. xam naa mel na ni ci Abdou Salaam loo tudd na leen kon du laaj ñu tuddaat seeni tur waaye ñu ngi leen di ziyaare ñoom ñëpp ci kàddug sëriñ bi tey ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu gën a dëgëral bu baax seeni taxawaay mais taxawaay yu rafet a rafet yu am solo moom ngeen fi def. sëriñ bi nee na mi ngi koy béggee bu baax te di leen ci sant bu baax a baax di sant bu baax ñi nga xam ne ñoo fi teewal autorité étatique yi te ñu mën ci tudd sous-préfet nga xam ne jóge na fi léegi commandant ñëwoon na fi ak inspecteur bu IEF bu Thiès ak mboolem kilifa yi nga xam ne teew nañ fi te teewal fi état bi ñu ngi leen di nuyu bu baax ci kàddu sëriñ tàkkom Cheikh Mouhamadunil Mourtada xafidahu llahu wa raahu wa tawalla waaye di leen sant bu baax te di leen dalal jàmmit ci kàddu idaara bu mahad al azhar li dirasat al islamiya markaz sëriñ Mamor Mbacke ibnu Cheikh Mouhamadunil Mourtada di sant bu baax it ci turu sëriñ bi ak kàddoom mboolem waa Kër Madaaru gi nga xam ne fi la sunu borom dogal jàngu bi nekk fi te ma leen di wax ne leen mel na ni sëriñ bi moom seen muur la te loolu it ñoom ñu xam ko bu baax a baax a baax amal ay taxawaay yu baree bari ci école bi bam tàmbalee ba léegi waxtu wu ne ñi ngi sonne mbirum école bi lool am na fi 2 ba 3 dimanche yoo xam ne ñoom ñëpp macha allah daje nañ fii di taxawu école bi ci ab tabaxam ci yëgal suuf ak yu demee noonu ak mboolem yeneen taxawaay yoo xam ne yu baree bari yoo xam ne daanaka tudd ko deesu ko man ndax bari gu mu bari waaye yéene guñ koy defee kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax di sant imam ak chef de village bu Kër Madaaru ak mboolem ñi nga xam ne ñoo topp ci seen ginnaaw ci ak njaboot sëriñ bi mi ngi leen di sant bu baax a baax te di leen gërëm bu baax a baax waaye maa ngi jégul di sant bu baax mboolem kilifay diine yi ñi nga xam ne ñoo fi teewal kilifay diine yi nga xam ne sëriñ bi ndem yaay borom liggéey bi boo ñëwee dinañ la leeral ne fii ci Kër Madaaru moom macha allah ñi ngi fii sant yàlla ci mboolem ñi fi nekk bari nañ lool macha allah ñii ay murid lañ ñii ci yeneeni tariixa lañ bokk am na ñoo xam ne sax xëy na bokkuñ ci benn tariixa waaye dëkkin wu rafet a rafet moo fi am loolu it nag li ko waral rek mooy ñu kenn yi nga xam ne dëppoo nañ ci kenn ku ne di ko sàmmal moroomam ñu bokk ko ànd yi nga xam ne dëppoowuñ ci it kenn ku ne sàmmal ko moroomam ci wormaal ko ca loolu moom am na fi bu baax a baax waaye ñu ngi la koy seeral bu baax Mbàkke ndax yaay borom liggéey bi di sant bu baax ñi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp di leen gërëm sëriñ bi it waxoon ma sant bu baax mboolem njaboot gi nga xam ne moom lañ def jëwriñ ci Cheikhul Xadim ndax liggéey bi mu tàmbalee ba léegi kenn ci ñoom noppaluwul macha allah donte ni ko Cheikh Ibrahim waxe kenn mësu ko cee jiitu kenn mësu ko cee man ndax dafa jàpp ne da koy wax lu baree bari dafa wax ne jëfloo nit ñi ca jëfoo moom dafa mel ni nax sa bopp la
kon kenn mësu ko cee jiitu macha allah liggéey bi li ci ëpp tabaarakallah moo ko def waaye ànd ko mbokki taalibe yi ñëpp nag wax dëgg yàlla mësuñ koo bàyyeeg moom waxtu wu ne ñu ngi ci doon nabi macha allah ba mu agsi fii di wax ne it liggéey bi lii phase première phase la ndax bëgg nañ insha allahu mu am maraaxil yëpp i'daadiya thanawiya ibtidaaiya te ñu ngi toll fii nii ci marxala ibtidaaiya bi kon liggéey bi processus la maanaam projet bu tàmbali la boo xam ne finalisé na benn phase kon des na lu baree bari kon di ci gën a soññ bu baax xam ne liggéey bu tàmbali la boo xam ne liggéeyu bi yàlla la di wax ne xam-xam ci boppam bu ñu seetloo dafa am ahamiya lool ci yoon bi nga xam ne Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu mi nga xam ne moo sof yoon wi ci la fi sallallahu alayhi wa sallam andi woon dafa nekkoon cheikhu taalim njëkk muy doon cheikhu tarbiya te njàngale moom yi mësu koo bàyyi ba bi mu fiy jóge dafa nekkoon ab sëriñ boo xam ne dafa doon jàngale bu baax a baax léeg-léeg nag daana soppi ni muy jàngale xëy na soppi ko ci lii yóbbu ko jëlee waaye ab sëriñ la bu doon jàngale boo xam ne diirub dundam gépp jàngale rek la fi nekkee ak jariñ jaam ñi loolu nag moo wàcc ba agsi ci al cheikh Mouhamadunil Mourtada radiyallahu taala anhu mu indi fi li nga xam ne mooy al maahidul azhariya nga xam ne fépp ci Sénégal am na fa di jàngal ñu baree bari damay wax ne taalub lislaam ci Sénégal bu ci cheikh Mouhamadunil Mourtada génne woon ay mattam du ma ne dana giim ndax lislaam yi suñu borom la waaye dana ko xaw a yëg kon ñu ngi koy ñaanal fii ñu toll suñu borom dolli ko ay ngërëm bu baax a baax waaye bi nga xamee ne dem na it mu bàyyi fi ñoo xam ne taxawaay boobu wàññiwuñ ci dara néewaluñ ci dara muy seen jëmm ju baax ji ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo leen di jàppale ci liggéey bi ñu mën cee tudd Serigne Saleh Cheikh Mouhamadou Mourtada waaye sunu kilifa ci jotaay bi ci bërëb bii di Serigne Fadil Bousso ñi nga xam ne mooy mudiru mahadul azhar li dirasat al islamia markaz Cheikh Mouhamadul Bachir ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo koy jàppale ñu ngi leen di sant bu baax te di leen gërëm di sant bu baax it mbooleem ñi nga xam ne ñooy parents d'élèves yi ñi nga xam ne indi nañ seeni doom ci jàngu bii nga xam ne bi liggéey bi tàmbalee ba léegi ñu wane ci lool seenu taxawaay wane ci seeni passeef lool ba nga xam ne macha allah tabaraka wa taala ci adat biñ tàmbalee néewaa na nga gis école boo xam ne tabarakallah tàmbalee na ci allahuma la adur waaye di leen sant bu baax ndax taxawaay yi tàmbali wuñ ko bi école bi pare waaye la ko jiitu lépp ñu ngi doon jàppale école bi di ci taxaw ba mu agsi fii ñu ngi leen di sant bu baax ci turu sëriñ bi sëriñ tàkko Cheikh Mouhamadunil Mourtada di ñaan suñu borom mu defal leen seenu bëgg ndax moom ak bëggam mooy lii ndem am nag bëggam macha allah yàlla na gën a yokk nag moom mi ngi leen di ñaan tey sàkku sëriñ bi mu ñaanal ak kilifa yu baax yi suñu borom defal leen seenu bëgg bu baax a baax ngir bañ a guddal wax ne école bi it azhar la ci azhar la topp mboolem programme bi nga xam ne moo am ci azhar moom la ñu fi jàngale dolli ci yenn yi nga xam ne it nag jamono dina ko laaj lu mel ni français beeg anglais beeg informatique ak yu demee noonu yooyu rek mooy ci dolliku waaye yi ci des yëpp azhar lañ ci azhar maanaam programme azhar lañ jël bil mia kon sëriñ bi ñu wàccee foofu suñu kàddu xanaa di la sàkku baax nga ñaanal sunu kilifa gi di sëriñ Tàkko Cheikh Mourtada suñu borom bàyyi ko fi bu baax a baax ba mbooleem naal yi nga xam ne am na ko ci liggéeyal ko sëriñ bi suñu borom may ko kàttan ba mu àggale ko ma dalal suñu mbokk yi wa fil xitaam ismahu li fadilata cheikh xafidakum allah an ulxiya kalimatin li uraxiba maali al asatida alladina tasharrafna kathiran bi xudurihim maana fi hada alyawm almubarak wa fi hadihi aljalsati almubaraka wa aqulu lakum bismi cheikh xaaji Sëriñ Tàkko ibnu alcheikh Mouhamadun Mourtada wa bismika mudir li hadihi almuassasa marhaban bikum fi baladikum athani wa naqulu lakum xawla alshaacir ya dayfana law durtana lawajadtana nahnu alduyuf wa anta rabbul manzili wa antum arbabul manzil marhaban bikum تركت ما كان لي
بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي